Sena musio musumaramba, sena muso musumaramba. Sena musio musumaramba, sena muso musumaramba. Dilengi soinda kumbane butu ye kalu yenki nye jangena maramba. Sena musio musumaramba, sena muso musumaramba. Atinya Galila ganumela banda sena muso maramba sena muso yo muso maramba sena muso muso maramba baitanula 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 jamantanula tanula tanula sena muso maramba sena muso yo muso maramba sena muso muso maramba angana serenga nuti sagamenga nuyunga Amina ndox mi neex na maa ngi sula douche rek affaire bi neex rek ma saral continue ah ndox mi neex daal nga fàtte ne maa ngi toog di la xaar xamoon naa ne mi ak may xaar mais nag il a fallu que ma jël bain bu baax pour mën a ñëw baax na toogal man dag maa fàtte ci ndox mi rek Vous avez un nouveau message de numéro de téléphone 8 21 61 64. Aboubacry je t'en supplie waxal ak man su fekkee ne dama la tooñ maa ngi lay ñaan nga baal ma Aboubacry papa bonjour da ngay liggéey ndekki li pare na de merci xiifuma gis nga jigéen soppal te bul wóolu sama jabar ak jabaru keneen a ci yem. non loolu moom bul wax loolu man moom mën naa yóoxu ca kaw j'ai une femme formidable. baax na lay sa bés dina ñëw. wala nga nekk foofu di jaayanteeg moom dëgër bopp. déedéet yaay man dem naa sax ba sukkal ko di ko ñaan njéggal bu fekkee ne tooñ naa ko te yëguma ko waaye Aboubacry nangul wax ak man xaw ma lan la. voilà suma billet avion la nga woo téléphoné Air Afrique pour annuler ma réservation. ah dootuloo demati sa conférence Atlanta. Nous allons amorcer notre descente sur Lyon. Nous vous prions de bien vouloir regagner vos sièges et d'attacher vos ceintures. Merci. ah da ngaa bëri foofu beneen góor léegi da ngay cagatu ji caga nga laa wax nit ku bon nga caga nga gas fuite yow caga nga rek am beneen góor bu la mën a ko loolu mën a dama ne amul beneen góor gu lay defal loo xam ne bu ko mën a caga bu bon bi nga doon eh bàyyi leen sama jabar amul dara suñu compte tey jii lañ koy rajo.
kanumelaba ki jambulala kanumelaba sinamuso maramba te lu ëpp tuuru il faut ma wan ko ne ko Sala na gën a gaaw a jooy waaye boo ko laalul du jooy Aboubacry maa ngi lay xaar fii suñu compte maak yow tey jii lañ koy régler suñu compte tey jii lañ koy régler sa place da nga waroon jubal directement chez tes parents mais bu fekkoon ni deretu gor moom mooy daw sa yaram. Aboubacry nga ne ma dem dinaa dem comme ni nga ko bëggee waaye nag duma dem mukk te waxuma ak yow. te xoola man aw ma envie wax ak yow ah. j'ai pas envie de bavarder avec toi. pourtant war ngaa mën a wax ak man.
bi nga defee li ngay def ba pare waroon nga am fitu jàkkaarloog man face à face. yow face à face ngay wax ah non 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 su ma face à face ak yow du fii si kanamu yàlla la bu boobaa dinañ la poser ay questions te di nga répondre say bàkkaar yow. su boobaa sama xel dina dal gis nga su boobaa je serai à l'aise dinaa mën a yëkkati sama loxo bi waat ne mosuma def dara lu bon wala dara lu ñaaw loo xam ne sama diine bañ na ko contrairement à yow yaa yées bàkkaar bi yées ci bàkkaar yi nga def toroxal jigéen sa jabar ci mbedd mi yëpp doomu aadama yëpp taxaw yow yaa bon yaa yées. parce que tu le mérites yow yaa gën a bon sax caga ji taxaw sur la VDN guddi gi tu es une garce Amina une pute. dafa doy laa la wax dama la mayatul nga di ma saaga ak di ma jàll wax ji doy na gis nga sa wax yu ñaaw yi ngay wax denc ko pour sa bopp ndax man yëngalu ma mënul tilimal sama der ndax man góor pire laa. yow góor ngeen ah non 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 yow doo góor parce que boo doon góor bu la dàqee di nga dem góor buy génn avec la tête haute lay génne mais yow ñu dàq la nga refusé ne doo dem si case de départ ah non doo góor. wax nga dëgg dinaa dellu ca case de départ comme ni nga ko waxee parce que il me faut un nouveau départ ndax yow li wér te wóor mooy départ bi ma def ak yow c'était un faux départ. c'est très normal parce que tu fais le relais gis nga beneen partenaire de course boo xam ni alors yaa ngi koy tendre bâton bi c'est normal. waxal la neex waxal a des sa kër gi lu wóor mooy tey duma fi fanaan dinaa dem nag ak sama conscience tranquille sama xel dal du yow waaye ci kanamu yàlla ma ndax man li ma mën a waat mooy ba ma juddoo ba tey xaw ma kenn ku dul yow musuma laa mooy benn yoon. maa ngi nii di dellu gore dellu boo xam ne gënalu ma bi may jóge gore di dem Dakar dama waatoon ne damay sëy ak Aboubacry ba keroog mu may jébbal sama borom te it looloo doon sama bëgg-bëgg waaye Aboubacry di ko tax a def lii xaw ma lu mu doon di ma toroxal te yëgu ma tinu ma te Aboubacry bés ba ma ko xamee ba tey daf maa mës a bëgg teral ma sagal ma taxawuma fu jëkkër di féete jabaram Aboubacry féete na ma fa sama bët bi musul xonq benn yoon musuma it am lu ma jaaxal ci biir kër googu lii ndax moo ko tey xam naa ne de seytaane fu mu xaju rek lay dugg waaye Aboubacry moom rek laa bëgg ci àddina yàlla baax na waaye nag lu baax lim defoon yépp yàq na ko ci benn bés toroxal ma ci diggu mbedd mi koñ boo xam ne bañ ma fa wàccee ba léegi dañ ma wekk fonk ma am fuñ ma teg Aboubacry toroxal ma saaga ma xas ma wax ci ma wax yépp bu ma ko xalaatee sax dootuma bëgg dara ci àddina lii lu ko waral li ma gën a metti dem ba naan ma caga wax boobu dafa rëy te man mu wóor ma wóoral yàlla ni ba mu juddoo ba léegi benn góor kese laa xam ci sama àddina muy moom Aboubacry moom wax ju ñaaw ji xaw ma lu ko war dëgg Aboubacry bett na ma toroxal na ma caga metti na
Gorée ma ville natale xëy na fi la yàlla tudd ne fi laa war a toog ba dee. waaw bii li ñu doon waxtaanee lu ci sa xalaat li ñu nett man de sama bëtu biig yaa ngi nii nelaw ba bër set ndax yërëm gune gi man dama xamul Aboubacar ne lan moo ko jàpp ak lan moo ko dal ba mu jàpp sama doom ji di ko toroxal ci diggu àdduna bi yëpp ñëpp di ci gis mel ni xaj buy say sama xalaat nag mooy daf ma delloo sama doom waaye jëlaat naa ko. sonn si kilifa du gaawantu lu mel ni bu amee sa doom nettali la dangay xaar ba jotaat beneen côté ba soo ko def sa conclusion mais soo ko defee léegi rek du lu jaadu. lenn di xamal naa la ko ak lay bu mu mën a indi fii mënumaa nangu lii mu def sama doom ji toroxal ko ci diggu àdduna bi yëpp baadool nag weesuwul loolu waaye ma jur sama doom xolu njureel nekk sama doom man loolu mënuma koo supporter man. xam nga li ma lay wax rek ni la ay xale bu ñuy sëy faw am lu nekk seen biir waxuma la ay xale yu ndaw dañoo amuñu maîtrise yu téye seen fiiraange ah xam nga nit ko mu bëgg waaye jaaroo ci ba ñuy bëggante nu mu demee woon da ngay dal nag yootam nag ah. kon mu jëf ñu jàngal ko nuy téye sa bopp wan ko ne xamal ko ne jigéen dañ koy suturaal. toogal Yacine mi ngi la indil sa ndekki. Pour écouter le message, appuyez sur la touche 1. non lii mënta ne mon ami boo fàttalikoo mos naa lay wax ne jigéen soppalte bu wóolu waaye lu jëm ci Amina xel xalaat ko. pourtant c'est la réalité preuve yëpp ngi nii message bi man ak yow ñoo ko dégloondoo léegi intention bi mu amoon pour dem xaar bi ñu ko doon xaar donc tous les éléments sont réunis. waaye lu ci mën a am rek nga dal te xam ne ndox mu teey moo neex a naan te rax ci dolli kumpa yàq na lu nekk. Aboubacry man dama lay conseiller nga fexe déggoo ak Amina ndax yow rek la bëgg jéem a trouver un terrain d'entente ak moom ndax lii mësu koo dal te nit rek kay juum nga suturaal ko te boo seetee au fond di nga xam ne Amina est une femme formidable. formidable ma yaakaar ni mot boobu existé wul pour les femmes. Un bon matin, je sais que je m'éveillerai différemment de tous les autres jours. Et mon cœur délivré enfin de notre amour. Et pourtant, sans un remords, sans un regret, je partirai droit devant moi, sans espoir de retour. Loin des yeux, loin du cœur, j'oublierai pour toujours. Et ton corps, et tes bras, et ta voix, mon amour.
J'arracherai sans une larme, sans un cri, les liens secrets qui déchirent ma peau, me libérant de toi pour trouver le repos. Et pourtant, je marcherai vers d'autres cieux, d'autres pays, en oubliant ta cruelle froideur. Les mains pleines d'amour, j'offrirai au bonheur, et les jours, et les nuits, et la vie de mon cœur. Et pourtant, je n'aime que toi, et pourtant, je n'aime que toi, et pourtant, je n'aime que toi, et pourtant, il faudra bien que je retrouve ma raison, mon insouciance et mes élans de joie, que je parte à jamais pour échapper à toi. Et pourtant, dans d'autres bras, quand j'oublierai jusqu'à ton nom, quand je pourrai repenser l'avenir. alhamdulilah rabbil alamin. Aboubacar maa la wóolu woon ci diggante waajur ak njabootam ndax yéen ñaar yi ñëpp maa leen bokk jaboote yàlla boole leen ngeen di sëy problème am seen diggante ñuy mag te waxuñu ci su boobaa yàlla dinañ duma ëllëg ñu bëgg balaa Sankar ngeen waxum seen problème ñu régler ko nga jël sa jabar yóbbu sa kër ak lu ci mën a am ma bëgg nag nga wax ma sa akulaahi taala lan moo dox sa diggante sa jabar. nijaay bala muy wax a wax ci ñaari baat jigéen lu mu mënti def ci àdduna lu mu metti lu mu garaaw waru garu jëkkër mooy mu jàppale ko suturaal ko ndax kat lu sutura àndul rek du yàgg loolu rek laa amoon lu may wax. puce la maanaam carte téléphone Amina man maa ko gardé woon parce que dama am ay raison. Pour écouter le message, appuyez sur la touche 1. Amina, ma chérie, dama bëggoon ñu dem à l'hôtel après-demain jeudi à 10h du matin. dinaa la xaar sama biir oto si buntu Escort Liberté entre 9h30 et 10h. PM bu weex bi laay yore. À jeudi, Amina chérie, je t'aime très fort. yaay papa lii yëpp daf ko fabriqué lii yëpp daf ko monté pièce par pièce pour yàq ma. sa tour la fi cité jeudi bi mu wax tamit génn ngi ci à 9h30 te man sama bopp dem naa ba ci lieu ba fekk naa ci oto ba mu xam. li war a wax ci ñu ngi si bis bu ndaw bi ma lay jox. waaw ba léegi loolu nag
waaw li sama xalaat lenn rek la man jullit laa te mënuma tolloore njaaloo yow yaa ma gën a jàng alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu zina bis ni ki tey nag libre ni ay naa ko baatu ngeen baal suma fiir cëra ba balay sëga xam ne yaay mooy man ñàkk na ba saxaar ga yu xoo suma fiir cëra ba balay sëga xam ne yaay mooy man ñàkk na Finewe man xolu ba fum mu daan ma neexal man gisuma ko waaye bi mu demee man maa gannaaw ba day saga xam ne yaay ko du moom du keneen man suba lan jaarama moom moo ko manan jërëjë moom moo ko yëg suba ko mere moo di mare su ma ne ko ay ca sali ne pare na gaañi xew-xewu jamono la leen bëggoon waxtaane ci benn xale bu mu fi yoroon ñu ko daan wax Salimata Coulibaly am na ay jamono boo xam mën na koy bama wante bi mu demee wan ba gannaaw te la nan ci suñu moom sax daanama wax naan ay Ouza àdduna du nii de monsieur Ouza bu ñu mel ni ginaar ndax ginaar mooy def saay bu foree daal bëgg suuf ba mu xajam doog ko dugal ci biiram kon monsieur Ouza bu ñu mel ni ginaar Aboubacar gis nga sa yàkkamti dina yóbbu mbir mi fu mu warul woon a egg yow xanaa xamuloo ne baatu fase kenn waxatu ko te moom mujj ci sëy waaw man naka laa mën a nekkaat ak jabar joo xam ne daf may mooy gis na keneen koo xam ne moom la bëgg mais na dem mu dund ak moom c'est tellement simple yow jéemuloo jóg lijjanti li sabab message bii xam fu mu soqee ko ak fu lu ko soxal yow lii mën na doon sax un coup monté même sa noon mën na ko ay preuve yu leer a leer laa am yu leer a leer loolu moo tax ma jël décision bi ma jël man de bu ma doon yow dinaa jóg remonter filière bi de bout en bout fexe xam ki téléphoné
jar na sax dem ba ca moom lijjanti ko ba mu leer. loolu moom xam naa ko parce que numéro bi c'est affiché c'est le 821 61 64 numéro benn société la te xam naa immeuble bi mu nekk. kon kay sotti na léegi kay man dina ma jaral ànd ak yow gunge la ba ca moom ñu lijjanti ko ba mbir mi féete boor. jamais de la vie jamais Kader duma dem mukk naan maa ngi rabaisser sama bopp jusqu'à ce niveau là dem naan maa ngi seet sama faru jabar. Un petit portable qui brise une vie. On n'arrête pas le progrès, mais il nous tue à petit feu. Saline parina mooy message bi xaw ma fu mu jóge xaw ma it ku ko bàyyi ci sama portable ak lu tax ci sama portable maa ngi yéen ñoo ko déggandoo lenn tamit bëggoon naa la ko wax muy dama laa bëgg a waatal ci kanamu yàlla ne ba ma juddoo ba léegi xaw ma kenn ku dul Aboubacry. Amina man maay sa yaay maa la jur ci yoonu siraatal mustaxima yar la yar bu rafet xam naa ne bàkkaar bii defoo ko kon nag gëm naa la li ma bëgg nag mooy nga fomp sa rongoñ ji ba mu set wecc jéem a seet si dëgg gi ngir sa papa ndax kat yëf yi daf koo jege kaw ba moo tax ba léegi mi ngi ci mer mi. yaay su fekkee ne lii ma la wax gëmuloo ko may naa la nga jël fetal nga dóor ma bal ci xol. yàlla tere doom. papa sax moom am na. ñu dugg ci biir. sa carte téléphone baa ngi nii tey suba la ko sa papa jox man nag damay génn seeti Sëriñ Lamine mu ñaanal la xam naa ku ko soxla nga. Amina rek moo ko waral ndax dafa am lu ñu dégg ay rumeur yoo xam ne mu ngi circulé ci dëkk bi te gis ñu benn yoon nga taxaw ci biir kër ga wax ma ko man mii di sa mag wala nga ñëw wax ko sama yaay te nag umpale woon ni danga moom sa genn wàll say mbokk moom sa genn wàll du dëgg te d'habitude yow lu masaan xew sa diggante ak Amina dangay déplacé ñëw wax ñu ko mais bii yoon dañu jëkk saa rek dégg ni tas nga fu ñu koy déggee ci mbedd mi yow yaa ngi mel ne amoo kilifa xanaa boo waxul ak sama yaay nga wax ak man mii sa mag waaye xëy suba rek jël sa décision ferme rek ana mu dem na nii lañ ci yëpp loolu fan nga ko teg yow Amina ni mu nekk woon ak yow ci biir kër gi xam nga ko mosuma gis lenn loo xam ne reproché nga ko ca soo ba jant so boo demee bay def lu mel nii nag da ngay waroon yëgoo. Mati wax nga wax ji mosuma def dara loo xam ne yëgu leen ko mais cette fois-ci c'est différent parce que lii c'est un problème majeur. loolu moo tax ma jël samay responsabilité agir comme un responsable. lan ngay agir lan moo fi nekk lu ñu mënul régler problème bu ñu mënul régler mos nga ko gis ci àddina amul lenn naa la ko xamal sama yaay mer naa mere na la trop nag waaw ndax lii tegloo ko fenn nga ko tegul Pape. problème boo gis mën nañ ko régler mais problème bii régler naa ko sama bopp laa wax. mënuma woon xaar parce que bu ma gisee loo xam ne lu ma ñor la il faut ma taxaw faj ko waaw. te du ma si dellu gannaaw.
Non, ma chérie. Donc, bëggoon ñu dem à l'hôtel après demain jeudi à 10h du matin. Dinaa la xaar sama biir oto. de toute façon maa ngi dem waaye nag lépp loo xam ne sama warugar la ci diggante sa jabar ji di Amina ak yow dinaa ko dox ba mu mag bu ma jógee fii danaa dem ba Gorée seeti ay mbokkam li ma ci war yëpp dinaa ko dox. en tout cas boo ko doxee tamit yebaluma la. ma gëm jëmm laa jël naa sama responsabilité en tout cas sama décision est irrévocable point man nag yebaluma la. qu'importe mais du tee dinaa dem de. voilà li ma ci war daal moom foog ma dox ko. ok. bàyyi waa ji jël sama jabar sans me réagir non loolu moom du yëfi sax borom jom te bu boobaa dina ma yàpp déedéet il faut qu'il paye bésu dund daal du bésu dee nit ki bu waree dee na dee rek non il faut qu'il paye. ni nga wax dara ma dama laa bax waaye yow merew ma gis naa laa gis yow ma temps yi du ma sibru sama yaram neexul yàlla tere ñëpp feeb yow temps yi kenn wéru man nag suba su ma xëyee rek dama yem maa nga dem Dakar wax nga dëgg góor li ma fi toog bariwul de li ma fi toog bariwul moo tax ma gëj a gis su ma xëyee suba gisuma la nag ma ne kii daa am waaye ñaari fan yëpp nag maa ngi wax nga dëgg waaw na nga def nag maa ngi ça va ça va ndax sama doom ji dafa mel ni moom laa fi ñaari fan yëpp Amina wala du moom ba jàmm lay dox moom la de yëf yi daal jàmm la du jàmm démb daal la ñu woolu Aboubacry mu amoon nag Amina ay problème yu sew yoo xam ne rek bu ko jéem a arrangé ñun daal bu mu wax ko bu mu ñëw rek li mu ñu téere daal jóg daal ne may naa ko baatam laq jaakum nii may naa ko baaxam ci lan wax ni c'est vrai waaye yow Arwa moo wax lii laa la wax te sën wax jépp li ko indi mooy affaire portable moom daal jël na portable Amina xaw ma loolu ñu ciy bàyyi xaw ma message la xaw ma lan daal déglu ci ay rendez-vous ay hôtel ak yooyu rek aha sagom jeex na waaye Amina
ak Aboubacar ki ku ne xam na leen ci Aboubacar xam na ne Amina fii la judd Amina am na ko yor affaire hôtel kay Amina loolu doo fere dani lan man daal bi mu ñëwee wax ma sën dafa jooy xattit waat ne papa ji mën naa waat ci kaamil ne defuma ko te ku jur sa doom yar ko war koo xam ko ma xam ci ko ma ne ko nag du moom man de damaa waxul dara waaye gis nga mbirum portable yi bii ñaari yoon may dégg lu mu def portable yi de yéen ñu ci yàlla musal te ñi nga xam ne ñoo jël seen doom yi di leen jox portable nag ñoo leen toog waaye portable sax wax dëgg yàlla nécessité na nit war na ko mën a mu ngi noonu Amina daal day jooy guddeeg bëccëg nee naa ko nag fompal seere ngoñ ndax xàccee boo gis wërsëgu waay la waaw wala fi de daan nañ koo xam waaye nag loolu lépp nag du tee ma ñëw ca kër ga waxtaan ceeg moom defal ko waaw nga jéem ndax portable kat mi ngi tas Sénégal doy na waar ma ne dinaa fa ñëw bu mu waree naa la xaar dinaa fa ñu waxtaan soxla naa la bu baax ndax foog ñu waxtaan nga defal ko ndax yaayam dégg nga yàlla yàgg na jàpp damaa ñëwoon rek pour indi la ay leeral ci li fi xew démb sama diggante ak Aboubacar. dëgg naa lépp waaye bu loolu seen li ma jaaxal ci seen mbir mi yëpp moo du message bu beesoo waaye lii danaa ne bu am na ko fa nekkoon doon xaar. papa de loolu ci ay waxam la rek waaye dese naa wóor te xanaa danga fàtte ni ku bëgg tàggoog xajam daf koy jiñ raam. waaye ci bis bi ci waxtu wa yaa ngi doon prévenir. loolu tamit dëgg la ca bés ba ca waxtu wa dama doon génn parce que dama amul rendez-vous ak sama médecin. lii de moom grossesse la maanaam ëmb waaye pour am si lu ñu leer dañ lay defal benn White et Genzel maanaam test de grossesse kon dañ lay defal beneen rendez-vous jeudi prochain à 10h dégg nga sama fiche rendez-vous baa ngi waaw lii de alxamis te fukki waxtu lañ ci bind de waaw Amina man li ci portable de jaaxal na ma de waaw léegi nag lu fas yéene def. xanaa seetal sama der numéro bi bàyyi message bi xam naa 821 61 64 xam naa société bi fi mu nekk te dinaa dem ba foofu ba xam ki bàyyi message bi kan la ak lan moo tax mu bàyyi ko ci sama portable. wax na de ànd naa ci yow. luy seetal sa der ba mu set wicc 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 ànd naa ci. am na leneen lu ma bëggoon. dama bëggoon jël sama loxo bi teg ko ci sa kaamil bi waat ne musuma mooy Aboubacar benn yoon te bi ma juddoo ba léegi xaw ma benn góor bu dul moom. Amina maa la jur ci faratas yàlla ak sunna Muhammad te que dañuy ku lu axalaw kànna mu ran gémmiñ bu waxul dëgg rek wax la ci gannaaw dëgg te gis naa li nga toog ak man di wax wóor na ma wóor yàlla li ngay wax lu dëggu la ndax bu la jaralee jël sa loxo teg ci kaamul yàlla bi nga xam ni lu ci waaye def lu dëgg gis ko léegi waaye jaru ko
ndax maa la jur gëm naa sa wax li nga wax doy na ma li ma bëgg mooy nga bàyyi jooy te jóg dem foo tollu del wax amin sama ñaan a ngi sa kaw insha allahu rabbi. problème yi fan yi waaye nag turu fase bu dafa rëy gis nga tànk li la ko sama yaay nettalee rek noonu la demee man wóor na yàlla ak yonent bi affaire message bi daf ma dépassé ndax man xam naa ne rek njuumte la waaw fase bi nag sax gaa mettiwu ma ndax sëy moom yàllaa koy dogal su waree tas tamit day tas waaye tas bii mu tas ni mu demee nii wax ju ñaaw ji ci am looloo ma metti sama der bi yàqu moo ma metti te billaahi jaral na ma dee waaye man lii dinaa ko lijjanti ba mu leer sama der bi dinaa ko setal ba mu set wecc ndax lii la ñuy wax lekkoo ba pare sa gémmiñ yi su ma defoon sax du ma metti waaye defuma yëguma tinuma lii am ah looloo ma metti man xaw ma nu mu demee wóor na yàlla man message xaw ma du ko bàyyi. waaw ma ne message dong dinañ ci fas nit ah ak xale bii ni mu yor ak ni mu mel message dong ah parce que sax dagan na takk dagan na parce que dagan waaye message portable rek ñu fas ci nit. te man li ma wóor ba wóor mooy message bi du ko bàyyi du ko jum ndax man daan sama portable dama ko yor nii rek dafa xew rek ma xew ci waaye man presque kenn du ma ci woo parce que li may génn bariwul kenn xamul lu dara lii rek mooy li ma metti wax ci ñaaw jëm rek moom moo ma metti waaye sax du fàtte léegi daal man dinaa ñëw ci sala bu ngoon na nga ñëw sama kër boo ñëwee sa kër ndax xam naa sa yaay moom ko sàggal la ku néewal àddinaam waaye man sëñ dinaa jël bépp engagement boo xam ne doon sa ndey barki maay sa ndey maay sa baay te di nga xam ne maay sa ndey maay sa baay dinaa ko doxal ak nu ma ko mën a dox Bata daw
xaarul sax iddam jeex yàkkamti na tas ba dem seeti waayam ji mais il paiera. bon Anta demal vérifier ma dossier yi service contentieux nga gaaw nag dama war a génn léegi. kon TGV laay jël xanaa. en tout cas soo gaawulee doo ma fekk. à tout à l'heure. numéro bi laa doon laaj 821 61 64 kii de monsieur Fall maay secrétaire gis nga bureau boo wër foofu foofu la mais nga baal ma xoolal xaar ma tuuti na rek si secrétaire bi maa ngi ñëwaat monsieur Fall nga wax waaw moom la kay Gagné nga ma de madame. À qui ai-je l'honneur? effectivement xamante wuñu waaye da nga wax rek ma xàmme sa baat ndax sa baat bi dégg naa ko déggati ko lu ëpp téeméeri yoon. sama baat foo daan déggee noonu sama baat madame. ci sama portable. sa portable comment ça? Amina ma chérie dama bëggoon ñu dem à l'hôtel après-demain jeudi à 10h du matin dinaa la xaar sama biir oto ci buntu Escort Liberté entre 9h30 et 10h PM bu weex bi laay yore à jeudi Amina chérie je t'aime très fort. alors. effectivement kii man la. lu tax ci sama portable. lan mooy sa numéro madame. 642 75 68. 642 75 68. heureusement bi nga ñëwee tey. sinon je te jure que c'était fini entre nous deux. yow ma bàyyi message sa portable fixer le rendez-vous nga faussé ma. man du sàcc sama portable kon nga jotu en plus léegi tu mens. mais yow tamit fenn ma et puis yow ban numéro nga ma woowee sax. ban numéro laa lay woowee ce numéro portable n'est-ce pas le 642 75 68. voilà yow yaa ngi yuuxu di wax ba sa dënn di jóg au lieu de 75 68 c'est le 68 75 yow da nga jaawale numéro yi. man maa jaxase numéro yi à la place de 68 75 dama composé 75 68 ce numéro. vraiment maa ngi la say baalu ak bu baax. waa léegi sama tur bi nag. kon yow Amina nga tudd. waaw Amina. loolu tamit madame c'est une coïncidence malheureuse ndax ki ma doon jéem a jot Aminata la tudd mais daan na ko ñëpp Amina lañ koy woowe. sa njumte gi jural na ma musiba gis nga sa message bi tas na sama sëy. lan. monsieur Fall bu yemoon ci sëy bu tas sax mu tane waaye sama der bi yàqu moo ma gën a metti
xas nañ ma saaga nañ ma lu nekk wax nañ ma ko li ma bëgg nag nga xam mooy lépp lu ma dal suba ba jant so rek yow mi yaa ma ko yóbbee. madame fii mu nekk nii mënuma wax tellement je me sens coupable très sincèrement maa ngi regretté bu baax erreur bi ma def fii mu nekk nii nag taxaw naa lu ma mën a def rek pour réparer bêtise bi dinaa ko def xam nga léegi li ma lay ñaan danga may jox sa adresse su jëkkër bu ko defee man personnellement dinaa ko seeti waxtaan ak moom xamal ko ne lii erreur la parce que kii moom mënuñu ko bàyyee nii c'est pas possible. jaru ko c'est trop tard ndax gaañu bii bàyyi na ay liggéey yoo xam ne dootul dañ mukk ci àddina. lenn rek laa am yéen a def jël fital dóor bal ci sama bopp. Oui monsieur loo bëggoon. dafa dem ci service bi ko téléphoné woon fi mu ne taxaw na tem pour xam dëgg gi jaral na ko bakkanam. bu mu ko jaral bakkanam mu ko ak yàlla gëm bu nit. Yéen jaay man sax fi ma nekk nii te xam dama xamul fan laa nekk nga sama fit bi day rës rek. Ça c'est pas ça. Loolu gis nga foo jógee ci nii ah bu ñu la fekk rek yow aussi fu ne ko. service contentieux laa jógee léegi monsieur Fall lakkal wala ma dossier yi daal la ma doon laajte suba tey. ana mu sax moom. mu ngi bureau. waaw kon maa ngi koy ñëw. d'accord. allez waaw.
nag laa am yéen a def jël fital dóor bal ci sama bopp. Vous avez un nouveau message de numéro de téléphone 8 21 61 64 aujourd'hui 12h40. Appuyez sur la touche 2. Pour mémoriser, appuyez sur la touche 4. Pour message suivant, appuyez sur la touche 5. Vous n'avez pas de nouveau message. Pour écouter le message, appuyez sur la touche 1. Pour connaître vos soldes de facturation, appuyez sur 2. Pour écouter le message, appuyez sur la touche 1. Pour connaître